damane jangu yangul lako yangal lako oppa dole ndawi oslo nowe no ote te sayi ñu ote mu neex buñu defé mu saf sap mo waral ñu fass ene sumbu ci ngandum programme bo oslo musula gis andak ngandagi ndamli the king of kora jël ba ku yaté raja xelam donno tej paris te sare new york wa oslo ne yexi amna on saturday the 13th of october 2012 9 p.m. di goudi goudi yi jité ko di kuñu ci ragné laykoli andak ami djouf adam djumbe aissatou kouloum mané abdou ndjay cisco damane lu goudi gi reey reey dou ko jaglél amina ba daro cissé jojo sar samantin din djabi mbeki din fofana nabou touré jassé sar fatou djouf ñaan badjen gilène mohamed cham adi djumbe jame wa musu kambenkafo ndaw